ay jàmbaar boo ne Martin Luther King Martin Luther King jàmbaar la il a lutté vraiment pour le des noirs defar na nit ñu ñuul ñi taxawal na leen Amérique boo ne Gandhi ñu ne non li mu def ci non violence Inde war nañ koo nangul mais doo polythéiste man nangul naa Gandhi te gëwuma li Gandhi gëm nangul naa Martin Luther King te je ne suis pas catholique nangul naa Nelson Mandela te bokkuñu diine Malcolm X keneen ak keneen lu tax Sëñ Tuubaa nekk un pacifiste liggéeyal réew mi liggéeyal continent bii dem ci tukkeem bu métti yi naqar yaak coono yañ ko tegoon mu def lu kenn deful bindu lu kenn bindul ci condition yu jafe nga ne yow doo ko nangul loolu musiba bi yàlla mënu koo weesu musiba mënta weesu bañ Serigne Touba ne doo ko nangul bul bokk ak moom bu ko yaakaaral ka nga yaakaar gëmal ka nga gëm mais nangul ko man ni ma nangoo ne mag ñëpp a baax ci réew mi kenn gënu leen ci diine ci lislaam ci lu baax ci taxawal këru yàlla ci kan moo gën maam El Hadj Malick Sy ci taxawal daaray alxuraan ci jàngale alxuraan ci dugal leeru suñ borom ci xoli doomi aadama yi maam Baye Niass mag ñu baax ñi nga xam ne ñoo fi nekk kan moo leen gën ku leen gën kenn gënu leen dama leen a nangul seen mbaax seen tedd googu di ñaan suñ borom di ñu yokk ci seeni leer muy loolooy Sénégal waaye terewut nag Sëñ Tuubaa rek laa gëm ci sama xol bii ki nga xam ne dafa gëm maam Limaamu Laay mooy sëriñam yaakaar ko tey ak ëllëg war naa mën a nag nangul Serigne Touba ne Serigne Touba c'est un combattant pacifiste boo xam ne li mu defal Sénégal benn combattant defalu ko Sénégal loolooy wax ci suñ demee ba tey ñëpp d'accord ci Lat Joor da ngeen di dellu ci Jasaawu Shakoor wala ngeen dellu dem leen laaj Sëñ Musaa Ka diggante Lat Joor rek Serigne Touba kon ci ngeen di xam ne li ñuy nangul nit ñi en général te bëgg ko bañal Sëñ Tuubaa la question doit se poser daf may fàttali l'acharnement français sur les musulmans et le voile boo xoolee tubaab yi nga xam ne ils ont un acharnement ci l'islam ci voile ci nii nangam alors que amul fondement donc vraiment ñàkk xam d'accord ñàkk xam la mais nit ki da nga war a am ouverture xam nga nit ki les gens confondent la dimension spirituelle ñi nga xam ne dañoo yaakaar Sëñ Touba def ko sëriñ ak Sëñ Touba sa dimension de combattant pacifiste sa dimension d'un homme de Dieu boo xam ne liggéeyal na l'islam liggéeyal na Sénégal loo xamante ne bii lu kawe la ñu war koo nangu sant ko ci loolu foofu rek laay waxee vraiment du feneen donc il faut vraiment que ku nekk ci ñun rek ñu mën a àgg ci acceptation boobu ci te loolu mooy li nga xam ne rek moo am solo doomu aadama dafa war a nangu kenn forcé wul kenn nag nga gëm lenn ku ci nekk sa gëm-gëmu bopp c'est personnel et c'est intime waaye wax fa dëgg yàlla am bokk na ci li nga xam ne vraiment c'est une parenthèse war nañ koo dindi ci réew mi muy ñu nangu mag ñi nga xam ne dañoo liggéey ba toll ku ci nekk nga mën cee jariñu say doom mën cee jariñu ñu dindi vraiment partialité yi nga xam ne dëkk bu toll bu tuuti 14-15 millions de personnes ay réew a ngi fi doon ay 150 millions de personnes comme le Nigeria ñu on est 15 millions 16 millions ay impartialité ay yu ndawaan bëgg ñoo xàjjale te lu ñu boole rëy Sénégal ñëpp a bokk ku bokkul maam yéen a bokk ay bàjjan ñëpp a doon benn kon nañu boolee ci loolu te santaat mag ñi fi nekk te yëkkati leen ni leen yàlla yëkkatee waaye particulièrement ñu nangul Serigne Touba nekkat bokk na ci ñi nga xam ne liggéeyal na réew mi loo xam ne amu ci maas te loolu tant que réussiruñ ko rek faw am problème boo xam ne dana des vraiment loolu du murit bi moo koy wax mooy sénégalaise bi moo koy wax je me considère comme une sénégalaise indépendante musulmane mouride certes mais koo xam ne je m'identifie à toutes les particularités waaw man am na ay mbokk ci wàllu wu ne vraiment ñi ma xam nañ ko xam nañ ne man dama gëm ne Sénégal dañoo am richesse que ce soit culturelle linguistique vraiment donc soo xamee boo xamul rek da ñàkk xam dafay waral lu bëri mais soo xamul bul néewal jéem a la xam jéem a la ràññee jéem a la ubbi sa xol ubbi sam xel ndax xam-xam mooy loo xam ne nit ki ba muy faatu war na saa su ne di ko sàkku te loolu mbokk yi dafa am solo. Pour résumer cette première partie nous sommes des Sénégalais yoo xamante ne bii néew nañu lool Sénégal li fi ëpp ay ndaw lañu amaguñu 30 ans
kon nañu boole suñuy force jàppale xëy na njiitu réew yeeg jàppale action yi nga xam ne njiit yi ñu ngi koy doxalee ci defaraat suñu société ci defar suñuy xol ci setal suñu laabiral suñu xol ci gëm ne nous avons un pays privilégié ci doxal loolu ci farlu nag ci liggéey ci am jom ci respecter suñu bopp loo néewle bul xeeb sa bopp loo am bul réyal sa bopp bul néewal sa bopp ndax kenn amul tarfatal ay ni lu mën a jariñ doomu aadama wala lu ko mën a lor loolu la Sëñ Tuubaa tontu woon tubaab yi ne leen loraange ak tiis jugewul ci ku weex jugewul ci ku ñuul suñ borom rek moo mën a teg nit ki coono moo ko mën a teg aussi ndax coono bu la nit tegit yàlla la jóge te waxoon naa ko fii les gens parlent de stress tubaab yi ñu ngi leen di wax naan leen développement personnel di leen gëmloo ne leen vous avez besoin da ngeen a nekk da ngeen war a assujetti ci seen théorie yooyu ak ci seen jëf yooyu vous avez besoin de vous libérer da ngeen a soxla développement personnel bi nit ki di gën a soxla du lenn lu dul tënku ci ndigalu suñu borom subhanahu wa taala loolooy développement personnel. aliénation bi ñu bëgg a gëmloo amuñu stress lenn rek a jar a stressé mooy ñetti fan yi bàmmeel mooy laloo sa ndeyjoor bi ci bàmmeel mooy le grand confinement looloo jar a stressé looloo jar a nduggal looloo jar a réservé lu dul loolu jëloo stressé. Et pour moi c'est une parallèle pour mu dugg dans la deuxième partie de ce live là xam naa ne mi ngi bëgg a yàgg maa ngi jégalu mbokk yi mais vraiment je tenais vraiment à jël rek ci waxtaanu coronavirus bi pour dugal ci lu tuuti. ndax je reçois beaucoup de messages mais profite aussi occasion bi di jéggalu ñi may yónnee message sur Facebook sur Messenger sur WhatsApp ak sur Instagram ak Twitter plateforme yi maa ngi tuub boo fa dëgg yàlla